góor ñu bari xam nga lan mooy tax ñu am problème yowmal qiyaama yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi mbugal nañu fàttaliku yowmal qiyaama day metti de subhanallah. di nga gis koo xam ne day ñëw ak ay julli yu bari macha allah, koor yu bari, aj yu bari macha allah, zakat digganteem ak boromam macha allah, waaye xam nga problème lan la moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naan al muflis mooy koo xam ne le perdant ou bien la personne en faillite mooy koo xam day ñëw yowmal qiyaama digganteem ak boromam macha allah, day jàng alxuraan, day julli guddi, day woor macha allah, waaye nag digganteem ak nit ñi problème bu rëy la. waaye nag rawatina digganteem ak ay soxnaam aussi ñu bari seen problème mooy seen diggante ak seen soxna. da ngay gis koo xam ne day nekk ak soxnaam pendant ay at 5 ans 10 ans, ñenn ñi 20 ans, ñenn ñi 30 ans, dem ba am ay njaboot, am ay doom, mu dem takki beneen soxna, terewuñ ko ñaareel subhanallah wala ñetteel de takki keneen andi ko ci kër gi. kee mu njëkkoon am fàtte ko subhanallah, bàyyi ko di ko toroxal. suy ree ci kii la waaye buy mer ci kee la, buy may kii la waaye buy xañ kee la. ñu bari képp koo xam ne lii mooy sa comportement xamal ni mbugal bu tar moo lay xaar bis penc. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xadis boo xam ne ahmad tonk solo rahmatullah alayh nee na man kaanat lahu zawjataani fa maala ila ihdahuma jaa yowma alqiyama wa shaquhu aw shaquhu maa'il. nee na koo xamante ni dafa jéng ci diggante ñaari soxnaam, nee na yowmal qiyaama buy ñëw nu mu jéngee woon ci àdduna noonu la ko yàlla di jéngalee ba subhanallah ba ca mbugal ba subhanallah. nee na benn côté bi day jéng ba mbugal bi subhanallah, yàlla nañ ci yàlla musal. kon yow mi am ñaari soxna fexeel bul fàtte, yàlla ne wala tansawul fadla baynakum, bul leen fàtte ngëneel li amoon démb. fàttalikul démb ba nga nekkee kooku rek nga amoon ba nga amul dara, kooku nga nekkaloon. allahu akbar. muy neex kooku, muy metti kooku, muy taw kooku, muy naaj kooku, mu lay muñal, alhamdulilah, sant yàlla. nga dem tey ba takk beneen soxna, mu ngoog takk nga alhamdulilah, waaye fexeel keene bul ko fàtte. bul yëkkati kii daaneel kee, bul ree kii nga dóor kee, ngay saaga kee. amaana sax am ngeen njaboot, des fois gis koo xam ne day nekk soxnaam bu njëkk ñu am njaboot yu bari, xam nga ni mënatul dem fenn, allahu akbar. mu ngi toog ndeysaan di sëy sëyam bëgg ci aljanna, yow nga dem andi keneen koo xamante ni subhanallah sa doomu kee sax, wala koo xamante ni kenn ci wala ci moromu doomu ku njëkk ki la. waxuñu dañ ko tere, waaye boo ko andee na nga ko xamal ni kii kat moo fi jiitu, kii moo fi nekk, kii na nga ko respecté, na nga ko bëgg. waaye lépp ci yow la, ci départ bi yow ci ku góor ki. da ngay gis ku góor koo xamante ni il n'est pas responsable du tout. waxuma jigéen boo xamante ni n'est pas responsable, waaye jigéen boo xam ne macha allah vraiment kuy sëy la, sëy bi ku góorgóorlu la, wax dëgg yàlla ku bëgg diine, ku bëgg a sëy. nga nekk ak moom macha allah, jékki-jékki takki keneen fàtte ko, di ko toroxal. des fois ayem day jot nga dem ci kee ngay toog di waxtaan, nekk fa ba ay guddi subhanallah. kii boo ñëwee des fois fekk x temps fekk nelaw nga ñëw rek tëdd rek yeew, boo kiiwee xëy demaat ci kee. lii jaaduwul. lii ñu bari ci ay góor yu bari yoo xam dañuy julli, dañuy woor, dañuy jàng alxuraan ak yooyu, yowmal xiyaama dañ leen di mbugal. xam nga lu tax? mooy lii moo tax yowmal qiyaama du ñu rëcc, faw rek ñu jaar safara, yàlla nañ ci yàlla musal. kon yàlla neen wa aashiruhunna bil maaruf, nekk leen ak soxna yi ci njekk macha allah. bul fàtte démb, laa tansawul fadla baynakum. démb ba muy metti, démb ba ngay nekk ak moom macha allah. kon sa soxna na nga ko teral, xamal ni lii aljanna ak safara xëj na ci. sa sëy aljanna ak safara xëj na ci. nga teral leen, des fois nga génn ak ñoom, nga fexe kër gi bul nekk seytaane kër gi, te bul ne daf sabab seytaane nekk ci biir kër gi. da ngay gis kër gi tout se passe très bien, nga andi ñaareel rek fàtte kee, léegi nekk ak yow kii contre kii. loolu dafa ñaaw sax, say doom di ko gis subhanallah. ndax lan? mooy que ni bànneex bu gàtt boo xam ne day nara sabab lu mbugal bu lay xaar yowmal qiyaama, jaru ko. kon rafetal leen ci kër gi, respect nekk fa. ku ñëw ku ne xam ni dafa am ay valeur ci kër gi, dafa am ay principe. fii kër gi macha allah ñun ñëpp benn lañ. nga reek say soxna foog ñoom, nii la yonent bi doon def sallallahu alayhi wa sallam, di foog ay soxnaam, di reek ay soxnaam, di lekk ak ay soxnaam. waaye yow kee ngay lekkal, kee faalewuloo ko, kii ngay génnal, kee faalewuloo ko. boo yegsee ci kii da ngay solu ba rafet, kee moom nu la neex ngay déedéet. yemaleel, ndax lan? mooy que ni safara dafa metti, mbugal dafa metti yowmal qiyaama. yal na yàlla dindi seytaane, jinne nit ci biir kër yi, yàlla defaraat diggante yi. kon ñun góor ñi, ay imam, ay ustaaz, ay jàngalekat, ñun góor ñi nañu bàyyi xel. naam bu dee bëgg nañ yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nu daan dundeek ay soxnaam mooy ci njëkk ak teraanga, waaye ci respect,
ci foow ak ñoom réew ak ñoom ñëpp macha allah def mu nekk benn famille yàlla na yàlla yërëm ñu musal ñu ci safara amin yaa rab